الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo fi na leen nuyoo ci barabu tedd bi muy kër Serigne Touba radiyallahu anhu waaye ñu ngi leen nuyoo ci weeru tedd bi muy weeru koor waaye ñu ngi leen daan nuyoo tamit ci waxtu yu tedd yi muy waxtu yu guddi nga xam ne mooy salaatu tarawih ñu gën ko xam ci naafila. kon mbokk yi ñu def mu baa sarata nag dugg ci li ñu tax a jóg chaque jour rek heure bu naafila ba noppi nañu ut benn thème tey nag thème bi ñu waajal mooy njariñal xam-xam ban soññee la ci suñu borom mi nga xam ne mooy yilif ñëpp lan la ci soññee waaye lan lañ ci yonent bi alayhi salaatu salaam soññee waaye lan la ci sunu jàmbaar jooju nga xam ne ni mu soññee ci alxuraan li ne la néew na ko ci wax waaye moom it noonu la ëlbatikoo ni mu soññee ci njariñal dem leen jàngi bari na lu mu ci bind. kon ñu def rek ñu bañ a yeexe njëkkalante waxtu bi rek comme waxtu bi du ko tax mu yaatu noonu waaye ñu tënk rek li ci am solo rek mooy dégg gi. kon ginnaaw bi la nuyoo fi mu la nuyoo comme li ñuy wax xam-xam ndey am nañ solo ba nga xam ne sunu borom tudd na ko ci ay barab yu bari ci alquran waaye yiñ ci jukki rek mooy yii bokk na ci sunu borom ne baada auzu billahi mina shaytaan rajim ci suratu Ali Imran shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi xaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim nee na seede ne ne yàlla ne amul benn boor ku dul yàlla malayka yi moom yàlla moom wane ne moom yàlla la waaye malayka yi seede nañ ko waaye nag ak ñi nga xam ne ñoo ñooy borom xam-xam kon foo doo fi dégg ne importance am xam-xam waaye suñ borom ne alxuraan ji ñuy jàng yow yonent bi alayhi salaatu salaam maa def ci sama kàttan sama coobare ba mënoo bind ndax boo mënoon a bind ñu ngi koy waxal ne kon yaa ko sos maanaam sa xalaati bopp la moo tax suñu borom nekk sur Ankabut wala taxutuhu bi yaminik isal lartabal mubtilun duma la may mukk maanaam en sa loxo ndeyjoor bi ak nga mën cee bind li ñu ciy dégg rek ci gàttal yonente bi yàlla moo def ba yonente bi mënut a bind mooy gën ji mi def mais fi ne nii yaa ko dàq bind ndax bu bindoon rek suñu borom nee na kon ñi mu koy waxal borom xel yu ñore dina naa kii daal kon daa toog rek di inventé wax boppam moo tax yàlla ne bal huwa ayatum bayinatun fi suduri lazina utul ilm alquran ji aay la yu leer yoo xam ne man yàlla maa ko def ci dënni borom xam-xam yi foofu da nga fiy déggaat importance su xam-xam dong alquran ba alquran jeex ci lim ci gis ci suñ xam-xam bu gàtt moom la yàlla wax yonent bi ne ko déema ko ñaan wërsëg li muy neex gudd fan li muy neex ci maanaam rawatina muy dund gu teey maanaam say aaju yëpp di faju ni muy neex yàlla waxul fenn yonent bi ne ko deema ñaan gudd fa deema ñaan nangam xam-xam dong la ko cité ne ko deema ko ñaan heure boo jullee wala heure boo toogee saxel na ci man muy waxul rabbi zidni ilma ca suratu Taha waaye xam-xam yàlla neewaat qul hal yastawi allazina yaalamuuna wa allazina laa yaalamuun déedéet loolu ku nekk war nga ko mën a tontu sa bopp ab laaj la bu sunu borom sànni ku ne war nga ko tontu yàlla daal laaj ne est-ce que ñi xam ak ñi xamul ñoo yam déedéet loolu moom neex naa déggal yàlla waxal ba tey ci njariñal xam-xam yarfa'u llaahu allazina amanu wa allazina utul ilma darajaat yàlla dina yëkkati ñi gëm yàlla ci ñi gëmul yàlla waaye nag ci biir ñi gëm yàlla ñooñu dina ci tànnaat ñi nga xam ne ñoom xam-xam yëkkati leen ci kaw. yarfa'u llaahu allazina amanu minkum waaye nag wa allazina utul ilma darajaat nag dina def ci ñoom ay daraja yoo xam ne di nga xam ne kii maanaam exemple tey ci ñun suñ génération ku ne sëñ Sambay rek da nga koy xam automatiquement lan koo ko xam est-ce que alal la déedéet maanaam xam-xam bu mu amoon moo tax yàlla ne tamit tey ca suuratu Faatiri ñi ko ragal dëgg moom mooy borom xam-xam te nag wax na dëgg ndax wax dëgg yàlla loo xamul mënu ko ragal
loo xamul mën nga fa nekk di tëxiñ ba loola gaañ la waaye loo xam dong a ngay mën a xam noo koy wattandiko moo tax mu ne baada auzu billahi seytaani rajiim ba tey sur Faatiri innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama yàlla nee na ñi ko ragal maanaam ñi ko ragal dëgg-dëgg moom mooy borom xam-xam yi kon mbokk yi yàlla ñu yàlla may xam-xam kon lu am solo la kon képp ku koy soobantal te dina ñëw ci li sëriñ bi wax ci soññe ci lu bari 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 thème bi moom dañ koy def ñaari thème maanaam dañ lay wax nii mais beneen yoon ñëwetee dinañ la wax nag yan xam-xam moo jar a sàkku ak yu jar a sàkku yooyu boobaa dañuy dugg ci mbindum sëriñ Tuubaa incha allah ndax jëmmi xam-xam rek lañ wax mais am na xam-xam bu am njëriñ ak bu amul njëriñ kon ñu njëkkalee di waxtu rek yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñu jëlee ci Muawiya radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin muttafaqun alayhi Muawiya nee na yonent bi moo ko masa o wala toog ak moom ne ko yàlla ku mu namm ci yow lu baax wala ku mu namm ci yow yiw da lay déglu diine de pour nga dégg foo nga jàng xam-xam diine pour nga déggoo foo nga jàng xam-xam waaw ndax it nag mënoo muusa ka muccee ba xam xabla sana wala baada salam te jàngoo ko loolu moom nit bari koy pexe maanaam comme li na naan nangam boo ko sangoo sa wërsëg ñëw loolu mën na nekk nanga boo ko diwoo nit ñi wuy si la mën na nekk waaye nanga boo ko diwoo di nga xam ni ñuy jullee amut moom pour nga xam ni ñuy jullee wala ni ñuy woore wala li yàq koor nangam da nga koy jàngi moo tax sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku yàlla nam ma ci yow aw yiw dëgg-dëgg déedéet dégguloo diina te mbokk yi ku bëgg a dégg diina di nga am xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñee maanaam diw mi am na dara kat dama koy ñee loolu ab julli du ko def waaye nag ñaar dong lañ jar ñee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa xasada illa fi isnatayni nee na ki jara ñee mooy góor gi nga xam ne wala waa ji nga xam ne dafa am alal di ko dépassé si yoonu yàlla te bëggul koo xam ak ki nga xam ne dafa am xam-xam di ko joxe te yàlla tax moo tax la wax ci alxuraan yuutil hikmata man yashaa waaye nag wa man yuutil hikmata faqad uutiya xayran kasiira yàlla nee na maay jox xam-xam ku ma neex waaye ku ma jox xam-xam nañ ci fexe tasaare yiwu yaatu ñu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu moom it mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne leen woon képp ko sóobu ci aw yoon sóobu ci xam-xam maanaam dugg ci aw yoon mais nga dugg ci xam-xam nee na yàlla dina la yombal yoon waaw te ci yombal yoon waaw di nga ci am sababu yombala ëllëg yombal xiyam maanaam sa dugg àjjana yomb lool ndax it bëri na looy def di ci am coono lool amaana da nga caa géejuwul rek boo ca géejoo rek di nga xam ba ci xaside yi nga xam ne ñun mooy sunu coffre-fort ñun taalibe yi ginnaaw alxuraan tey fi ne nii tey boo xamul li ñu koy jàppe rek mën ngaa nekk du maanaam exemple jël sa temps ay juróom-ñaari maraxib juróom-ñaari moo teexul bisiri am na solo donc moo gënoon ñàkkoon ko def waaye tey nga xam benn mafatihul bisr ak la ci sëñ ba wax nga xam foso ba ñuy jàngee xasida moo ëpp tuyaaba moo lay gën a gaaw a defar par rapport ngay tëju ñu ne diw maraxi wala diw jës bo wala diw nanga fekk amaana tax ñu la koy wax la amaana du xam-xam boo sam sax mais bëri loo koy durus donc tax kon ñu xam loolu kon ñu ñëw nag comme wax naa la li ci yàlla wax la ci yonent bi wax kon nag dañuy ñëw mu baax saratan rek jàll nag li ci sunu jàmbaar ji wax muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu wax na ci lu yaatu nag mais xëy na lii rek lañ ci tënk mu ne yaa masara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi waxul yéen taalibe yi de moom julli ñi la doon waxal fokk nit ñi xam lool Sëriñ Tuubaa nee na yéen waxambaane yi bu ngeen bañee am gàcce bu ngeen bañee di wax ñu leen di ree wala ngeen di wax ci seeni morom ñu leen di xeeb ak rawatina fii jamono ji toll Sëñ Tuubaa nee na ngay jiital xam-xam soog a defee leneen fa xaddimu taalluman ala amal jëf jooy jëf rek na nga ci jiital xam loola soo ko jëf kon day ñëw ci li ma doon wax juróom-ñaari bisri wala juróom-ñaari maraaxib fexe ba xam benn maraaxib ban doole lay posé donte doole ji dëgg moom mi ko bind doo nga xam waaye nga xam fexe ba gëstu secret yi lañ ca mën a xam booy jàpp nga booy jàng nga jublu penko nga fexe ba xam heure yi nga koy jàng fexe ba booy jàng maanaam dara doo la déranger loolu moo la gën a gaaw a mën a defar nga ci dus lu bare bare
kon waaye nag mu ne la fa xaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya nee na booy jiital xam-xam boobu comme nee na la yow waxambaane mi boo bañee am gàccee na nga jiital xam-xam ci jëf jooy jëf Sëñ Tuubaa nee na xam-xam yooyu nag na nga ci jiital pas-pas yi sunna maanaam fexe ba xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax kon damay faral wax ne ñi naan ay sunna di ñu bëgg a rey nañ ci bàyyi xel bu baax xaw ma kande waaye sunu waaye moom xam na sunna awale nañ ci ku ci awul tamit yow la conservé waaye moom bind na ba fi ni ko gars yi di waxee jëf nañu gis wax na nga dégg. xaw ma kan mooy layoo kenn mu dee la yey mais du Sëñ Tuubaa ak Karam ndax jëf nañu gis bind nañu bàyyi fi maanaam bind na bàyyi fi wax nañu dégg te bi fi jógee léegi matagul téeméer at kon wax dëgg yàlla aw lay amul kon dañ jàngi mu ne fa saari'u turan ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi Sëñ Tuubaa nee na ngeen gaaw yéen ñëpp jullit ñëpp la wax na ngeen gaaw mboole seen jëmlu ci xamlu ji te bu ngeen xamlu na ngeen jihaat ak bakkan ya ci jamono bi ngeen xamlu ànd ak nag jéem a dégg maanaa ya xam nga dama koy faral di wax ñu bari yaakaar naa maam Cheikh mi seede la ci dama koy wax ñu bari ci ñiy jàng ci man dama naan lan te loolu sama sëriñ bi ma daan jàngal laa ko jële dama daan wax ne boo téere booy dal na nga am yéene ëllëg yow na nga bàyyi xel ne da nga war a jàngal keneen fii ne bëri na ko naan laan jàng naa la dër jàng naa tasawur sixaar yàlla xam na ne boo ko tàllaloon mënul laa jàngal moom jàng na ko nii rek mais moom mënulu ko jàngal te nag bu ñëpp defoon noonu jàpp naa ne xam-xam ko day nax say kon téere booy dal rek war nga am yéene pas-paso man ëllëg war naa am keneen ku toog sama kanam ma jàngal ko ndeysaan sunu góor ko ba Aliou Fall yàlla sunu mu yokk leeram dañu naan gëm loolu dañu naan wax ne boo nekkee ci classe maître bi taxaw di la expliquer nee na chaque jour na nga bàyyi xel ne doomu aadama la comme yow daa am ñaari wajur nga ñaari wajur day lekk ngay lekk kon jàppal ne fi mu taxaw ba expliquer fii la jaar yow fii nga jaar kon yow it amal yéene jëm faa jaar dañu daa wax ne ba demee ci jàkka bul féetewoo rek di wax rabbana wala xam maanaam xëy na waxin na waxuloo ko ci cadre pour ngay xëccoo imam mais dala nga wax ne pour nga am maanaam vision maanaam am gis-gis bu sori dala na wax ne ba demee ci jàkk bul di féetewoo rek maanaam bul ñaan yàlla bokk si ñaan rabbana wala xam amal pas-pas ne ki taxaw ci kanam ñu ne ko dema ci kanam gënu la ndey gënu la bàyyi moom façon yare boobu la ñu doon yare yàlla sunu bon fekk leeram maanaam bokk na ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu kon moo tax mu ne gaawatu leen jëm ci sàkku ji xam-xam te ngeen jihaat ak bakkan ya ndax it kun kaatiman li dëréwal bu sa tanal googu ñu xam ñun ñëpp ma ngi cey wax naan laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunnu naasa annaka mun am nee na bul di bari njàmbat damaa ñàkk dara damaa manqué dara damaa manqué yére bu dee ca daara ja bu dee fii nga naan dama bëgg portable dama bëgg tablette maanaam am na donga bu ko def maanaam ci sama donga yi fii la sax maanaam ñu bees ci fii ci internat bi yaay ji nekk Mali ne ma dama ko bëgg a yónnee tablette man ka xalaatuma ko boo yónnee tablette na nga bàyyi kër mais daara ji ma du ma fa nangu ay tablette ak appareil luy loolu xam nga bëgg di jàng xam-xam bëgg xale bi di yor appareil bëgg yow ka nekk si biti nga xam ne ci ay caaxaan la nekk bëgg a yem ak ki nekk si daara ji loolu am xel nangu ko moo tax ma ne na nga jaata sa bakkan Sëñ Tuubaa nee na foofu bul di bëri ay njàmbat ba nit ñi dañoo war a jortu ne waa sa waay moom xanaa daa am lu du jeex ci biir daara ji fekk wallaay yaa ngi bëgg a dee amaana sax ndeysaan abu añee doo reer mu ne waat ba tey wala tuwaqiru taalluma ila kibarikum fa saaka yaxrimul ola Sëñ Tuubaa nee na bu leen ni yeexee sàkku ji xam-xam ba keroog ngeen jëm ci mag nee na loolu de boo ko defee man nga am xam-xam ne waaye man na laa xañ ak kawe maanaam ni nga ci waree am xam-xam te béy di ñëwee dina ko gën a leeral kon jamono bi nga war a sax bu la xasee ba faat rek pour nga amaat li nga war a am dëgg te béy yii ci ñëw ci kanam dina leer ñu ne ko lu tax mu ne fal mawta aqrabu wa addaha wa amar wa baxtatan yaati wa ma anhu mafar Sëñ Tuubaa nee na deede lu la jege la mi ngi lay dàq nekk sa kanam nekk sa ginnaaw te yow mënu ko rëcc kon aqrabu lu la jege la waaye nag wa addaha moo gën a mën a jommale waaye nag wa amar waaye nag lu weex la te day dikk ci mbetteel chaque jour nag démb laa toogoon ak moom démb la fi jaar pota bi ma mujjee wax ak moom rek gis naa ne dara jotu ko lool rek ku faatu rek ñi ci ëpp fukk ñun la tàggee ne fukk ñi faatu nan ñett ñaa feebar juróom-ñaar ñëpp weer wi laa ko mu jóor gis pourtant keroog bokk na ci naaf li ko pourtant nangam pourtant daaw moo ji daan jiite lool ngeex lool rek yàlla na yàlla guddal fu suñu fan ñu ñëpp nag barke alxuraan waaye nag
wama anhu mafar te nee na kenn mënu ko daw ba rëcc ko qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila alimi ghaybi suñu borom nee na yooyu Yonent bi alayhi salaatu salaam waxal nit ñi ne dee ku koy daw danga koy daw mais moom ci boppam ma ngay jógee fa ngay daw di laqatu ji dee ngi jógee foofu moom foo seen dajee yow exemple nga jógee fii ne damay daw dee di dem Kédougou dee ngi jógee Kédougou moom foo seen dajee yow Tamba xam nga ne kon mënu ko rëcc waaw moo tax mu ne moo tax Sëñ Tuubaa dugal ko ci bayit yooyu daan ne la lam la waxoon ci gënoon ne la bul yeexee sàkku xam-xam ba keroog ngi jëm si mag xam nga loolu daf ñuy dal te loolu seytaane la moo tax Sëñ Tuubaa teel ñu ko bàyyee loo xel xaaral ba suba xaaral ba ngoon xaaral ba weer wi dee bu koor gi jeexee dinaa jàng ci Xaadim Njaañ bu koor gi jeexee dinaa def nangam rek ay mébét rek te nag maanaam yahiduhum wa yumannihim wa ma yahiduhum seytaanu illa xurura sun borom nee na seytaane da lay dig di la mébét loo rek xaaral ba suba xaaral ba ma am nangam xaaral ba am nangam te démb maa ngi koy wax ci benn waxtaan ma ne ñun ñëpp surtout ñun jeunesse bi seytaane dafa bokk ci fi ñuy naaxee ku nekk ci ñuy def na sa bopp ne yow moom deewoo ko léegi te pourtant chaque jour kay sa waay ñu tàggee borom 20 ans wala ñu tàggee borom 30 ans wala borom 40 ans te pourtant amaana ka ñuy tàggee magoo ko magu la yow mais seytaane mooy yàq leen noonu julli ñi mooy def suñ xel ne ñun ñëpp ba ci man mii fi ne maa ngi am yaakaar ne kat man bala maa faatu dina am téeméeraat kan moo la ko wax sa yaakaar rek. kon moo tax Sëñ Tuubaa ne nag na ngay njëkkal ne teeg dee googu gaaw dem jàngi xam-xam balaa deewe ñëw dee moom bu ñëwee waree ñëw day ñëw amu naan xamagoo xaaral ma bàyyi la tuuti ma dem seeti ko xam ma noppi déedéet moom waree ñëw day ñëw Sëñ Tuubaa looloo tax mu dugal foofu bayit bi mu gën a leeral ma ne ba tey wa kullu man lam yatabaadar fi siba ila taallumi wa xaadu hawa nee na képp koo xam ne gaawewul ci waxtu ndawam dem sakku ji xam-xam maanaam topp bànneexu bakkanam rek naan suba ngoon topp géej gi topp làmb yi lu ne rek nee na maanaam waxaadu hawa nee na fa xalla an yunaala wala fa xalla ay yanaala fihi matlaba isfaatu taysuru waxta siba nee na kooku day même bu demoon ba nekk mag ne yee day sakku xam-xam dina am de mais par rapport la mu waroon am tey bu doon ba muy jàng xale ca ba mu nekkee xale bu waroon am fukk te bu nekk xaare ba mag di sakku xam-xam ñett lay am te ñettee bu defoon nak sa fi ne aday gaaw demaat ma koy wax ci naw ju ne xam-xamu xale maanaam xam-xamu bi ngay jàng ci jaxtu xale nee na kan naqasi fil xajiri nee na mi ngi ma ni boo jàngee la ka olof yi waxe booy jàng xam-xam mais xëy ci gàttal mi ngi ma ni xeeru ñuul wi ak iwil comme ñi dafa tali xam nga fii ne avant muy doon godorong ni xeeru ñuul la ak kii yaakaar man ngi wax ak iwil ak maanaam ya cay ànd ñoom ñoo koy jaxase def si nangam mais bu xësee ba wow est-ce que mën ngaa tàggale teg xeer wi ak iwil bi nee na xam-xamu xale noonu la mel waaye xam-xamu mag nag nee na kalkat bi fil maa yi Sëñ Tuubaa wax nee na kalkat bi fil maa yi nee na mi ngi mel ni nga fekk géej gee jël sa xalima di sapp daa adi maanaam dañ koy wax adi bind ci ndox mi rek ak loo bind sa way heure bu ginnaaw bi ñëw da ngay fen mu dem kon xam-xamu xale ak xam-xamu mag fokk ñu xam ne bokkul fonk bu mu ko fonk it moo tax téere bi nga xam ne moom la bokk taalibe di njëkk a sakkoo xam-xam muy Tazawudu Sixaar ci yoonu Murid donte am na ñuy tàmbale ci Laxdari mais moom ci yoonu Murid ku ne xam ne Tazawudu Sixaar ngay tàmbale man cee wax naan yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda habil ulumi staxilu fastaxilu bil hifsi tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi bu leen am lu benn soxla lu dul ak sàkku ak njub waaye bu ngeen demee ba téye jub wala ba yaakaar ne lii mooy ak njub leneen lu ngeen soxla woo ana doon xam-xam te li ngeen di sàkku xam nga ne nga fexe ba da koy mokkal di ko jëm a comprendre kon kooku jàpp naa ne orienté nit ñi di xam-xam bokk na ci ni mu soññee nit ñi te loolu ku ne war na ko bàyyi xel Sëñ Tuubaa nee na wa min makaa'idi l-laa'iini mujrimi saddul muridiina ani ta'allum Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci saytaane bu doon ne man na Sëñ Tuubaa xam naa seytaan mënulu ko dara mais waxin la maanaam ndax ndegam seytaane muy jéemal xeetu yonent yi bëgg ñëpp kon moom il est rek fokk mu wax loolu waaye Sëñ Tuubaa nee na seytaane fi mu jekkoo sama taalibe yi wala boog bu doon ne am na fu ma mane ñu ne ko fan la mu ne mooy dafa dëdduloo taalibe yi aba kenn jàngeetul te loolu mbokk yi ku ne xam na ko première si man mi maanaam
nit ñi booba naan sëñ Tuubaa fi ne sëñ Tuubaa fi ne yow ñaata téere la sëñ Tuubaa def ci xam-xam juróom-ñaari téere wallahi la azim bëri na ñuy wax te tey mënuñu yëkkati benn loxo ne jàng na ñaari téere wala jàng na benn téere te pourtant téere yooyu juróom-ñaari téere la yoo xam ne du ay xasida maanaam ay jës boobu yooyu am daax la yooyu beneen côté la mais li ko tamit suudi si xaar subaan jëwaru nafis ma xaali ko neera yooyu yëpp ay téere xam-xam la yoo xam ne ku koy jàng mbokk yi di nga ci xam ni ñuy jullee di nga ci xam ni ñuy woore di nga ci xam ni ñuy aje di nga ci xam ni ñuy natt asaka bañ na ko ba lu mel ne que Mawaahibul Xuddoos surtout ñu jàpp ne Sëriñ Tuubaa bindu ci xam-xam non loolu dafa am benn góor gu ma mas a toogal mu ne ma yéen maanaam ñi xam nga mbokk ci weneen yoon fekk jamono yooyu ma nekkoon kokki yoroon fa doomam daal di jógee kokki dem Touba kër Sëriñ Abibu doon fa jàng xam-xam téere Sëriñ Tuubaa yi ma jotee jàng fa laa ko jànge bi ma ñibbisee bi ma jógee Touba ñëwaat fii pour waaj dem kokki xam naa comme la ma fa bàyyi doomam mu ne tax nga bàyyi fa diw ma ne man wax dëgg yàlla may jàngi ndax man taw ma fu mën a dem taw ma fu woon a ñëw dañ ma ko dénkoon rek mu ne waaw yéen sax moom Touba moom daanaka ay xasida da ngeen di jàng xam nga kooku ñàkk xam la ak amaana li mu gis ci nit ñi ko won te pourtant boo ko waxoon sax ngeen xam nga ne wax dëgg yàlla soriwul koñ bi waaye lu am solo rek maanaam li ma bëggoo foofu rek maanaam sëñ Touba ñun ñoo ko war a ñu maanaam bu doon ab carte d'identité ñi ñooy carte d'identité sëñ Touba ni ñu ko war a boo gisee chaque jour ba may wax rek wax ci alxuraan wax ci hadis waaye du ma génn mbindum kenn ku dul am mbindam xëy na ku ma jot misaal nag ma xam ko nee naa ni misaal waaye du ma génn am mbindam ndax mënuñu ko génne nag wax dëgg yàlla mënuñu ko génn ndax mboolem lay wax ci lu baax rek moom bind na ko teg xam naa ñoo wàcce foofu kàddu yi rek xam ne incha allah beneen yoon bu ñu ñëwatee dinañ ñëw wax nag yan xam-xam nag moo am njëriñ ndax jëmmi xam-xam rek baatu xam-xam am na mais nag yan xam-xam moo am njëriñ yan xam-xam la sëñ Tuubaa orienté ne la yii moom boo jógee ba sàkku bu ko sàkku kon ñu wàcc foofu kàddu yi rek lu ci jub ñu xam ne yàlla la mais lu ci dëng ñu xam ne ki ko doon jàllale yéeneem rek lay waxe mais wax dëgg yàlla fasaaxam des na xam-xamam des na waaye li mu yéene boppam dong lay yéene jëm in uridu ila islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله الذي يصلي على النبي منتقى المصلي